moo tax gàmm sax ayidun waaye duna ayaadil uyuni wax nañ ko démb gàmm bu doon anniversaire mu neex maanaam anniversaire dafa dugg ci cadre souvenir yonent bi kenn deful gàmm pour moom pour ñu def souvenir rappel à l'ordre la parce que li nit di réer la ci jikko ci at occasion bi la am pour que yooyu mu réer la mu man ci jotaat mooy tax du simple noonu waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñoo tuddee taarix te ñu wax leen ko démb li ñu ciy sonne ñun mooy li ñu jàng ci téere yi li ñu jàng ci téere yi arruwaat wala boog ñi ñoo tudde almuarrixiin ñoo ko bind mooy ñi gëmloo nit ñi ni histoire yonent bi mu ngi commencé ci juddoom jeexe ci faatoom moo tax ñu ni boobu du taarix la wax nañ leen ko démb histoire réelle dafa am ak histoire reconstituée yi ñu jàng ci téere yi yépp mooy histoire reconstituée ñi ko def nag ñoo xam liñ ci namm mën nañu ci yéesal mën nañ ci dolli mën nañ ci réel mën nañ ci tuutil comme ni tubaab jiy def li ngeen di tuddee chirurgie esthétique waaw amaliyatu tajmil dinañ ko def ba ci histoire refaire histoire côté yi ñu bëggul yépp nit ñi xam ko ñu seet nu ñu ko defare leneen luñ ca bëgg a yokk pour mu am lu mu def ci nit ñi ñu yokk ko ca mais bu dee ci bu yonent bi kenn sañu ko parce que d'abord taarix bi jeexagul lu mat bàyyi xel la taarix bu jeexagul la waaw kay barakallahu jërëjëf taal jërëjëf taal barakallahu parce que taarixu yonent bi dafa lié ak taarix al umma al islamiya loo taxoon ci gannaaw di ngeen ko fàttaliku répété nañ ko mooy li ñu leen wax ni bu ñu nee l'avenir de l'islam wala l'avenir des musulmans ñu ni musulmans yi amuñu avenir parce que koo xam ni fekk teeri woo ci kanamu yàlla sunu boroom mu ni la loo indi sa mbir jeexagul histoire bi ba foofa la loolooy tax nag ku ko xëy na dañ ci bëgg a jox nit ñi rekk ay aperçu ku ci ne nag ak la tax a jóg waaye itam li ci Sayyid Cheikh Maso wax ni Maodo moo ci mujj noppal nit ñi
te mooy noonu ñu indi maam yeeg fa mu jaar ak lu ni ñu wax ko mujj gi mu ni lu ci dul Abdallah mooy baayam Amina mooy yaayam sax wóoratul ñu ni ko lu tax mu wax loolu mu ni damay wane ni li mu am ay ndey ak i baay ak i maam joxuñu ko jikko ko ko may waaye jikko boobu it yonent bi pour mu tabax ko sonn na ci parce que li ma leen wax démb ci sunu mbokk journaliste yi yéen ñi miin li ñoo tuddee athlétisme li ñoo tuddee relais yi nag ça dépend ay 4 fois 100 am na même am na ñuy def ay 4 fois 400 am na mais toujours ki yor relais bi te nekk contre le vent kuy yërëm moom nga war a yërëm te loolu moo dal yonent bi contre le vent contre la poussière dafa dal yonent bi ndax yonent bi bi muy jot relais an nubuwa ak ar risala ay prédécesseur am commencé ci Ibrahim Moussa ak Isa dañu taseeg ay étape wala ay époque bu dee ci côté Ibrahim li nit ñi gënoon a bëgg mooy li ñoo tuddee mythe ba Ibrahim bu ko yàlla suqaliwul woon léppam ci mythe boobu lay yem fa lamma janna alayhi lleyl raa kawkaban qaala hada rabbi waaw ba yàlla ca mujj rek mu xam ni ndekete mythe yi mu gëm yépp am na lu ko gën di farata mooy yàlla mi leen bind bu dee yonent yàlla Moussa moom itam teseeg époque bu nga xam ni li nit ñi gëm mooy ay magie di def yu kenn xamul rekk jaxase bëtu nit ba mu gis leneen lu ñu defe ni réalité la fekk xayaal la Moussa sonn na ca mook saxara ya Firawna engagé ya Moussa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa yooyu rek la nit ñi gëmoon ba moom it yàlla dimbale ko magicien yaag la ñu gëm yépp mu ja nekk njabootam Isa it ñëw taseeg ñu nga xam ni mystère rek la ñu gëm looloo tax yàlla itam dimbale ko ci muy def ay miracle ndax mystère wa id tubri'u al akma wal abras wa id tuxyi al mawta bi idnillah yàlla ni ko yaa ngi fàttee bi ma lay transmettre sama pouvoir c'est tellement important wala li ñoo tudde fii diw fondé de pouvoir la yàlla it am na ay fondé de pouvoir yàlla ni ko yaa ngi fàttaliku bi ma lay transmettre samay pouvoir waaw ngay guérir ci façon yu yéeme waaw ay handicapé physique ah ay handicapé même mentaux ah ak ay handicapé moteur même bu ci nekk nga di leen faj waaye yëpp bi idni waaye tuxyil mawta waaw xam naa waxtaan nañu ko bis ca université Ramadan waaw ñu koy firee nga dekkal ku dee ñu ni déedéet waaye tuxyi ngay réanimer al mawta ah ñi nekk dans le coma profond ba mel ni ñu dee waaw
yàlla ni ko way yooyu yëpp biir ni ak sama concours mu mel ni kon nag yooyu la yonent bi ñëw fekk sëkkeel yi ñu bàyyi des ba dugg ci biir ardul jaziratil arabia fi mu waroon a exercer mission ñu gëm yépp gëm affaireu bédéw lu ñuy laaj ci bédéw yi lañ koy laaj gëm affaireu sorcellerie moo tax yee xew léegi comme ci Isa ibnu Maryam la jóge te tubaab yi reprendre ko góor gi wax na seen feebar yi waaye seen yu jëkk yu doy waar yépp reprendre nga yéen ñi nekk Paris xam ngeen ni léegi la fa nekk ci ay médium nekk fa ci ay voyant kenn xamul lu ñu toll léegi ndax Isa ibnu Maryam moo amoon boobu pouvoir wa unabbiukum unabbiukum bima taakuluuna wa ma taddaxiruuna fi buyutikum waaw mu mel ni yonent bi nag bi muy ñëw yooyu la fi fekk mu am yu mu bàyyi ci nit ñi ñu gëm yooyu gëm mit waaw gëm magie gëm lu jëm ci wàllu mystère yépp te moom mission biñ ko jox gëmul ci yooyu benn donte am na ndax moom mission dañ ko teg ci waaqiya réalisme ci la ñu teg mission yonent bi du la wax yu nekk ca gannaaw nuage daf lay wax lu xel mën a nangu bu lay jox yàlla sax daf la koy jox ci façon bi ko xol xel mën a nangoo te mooy façon bi Serigne Cheikh wax bi ku ne nangu nga ni lu sosu am na ku la sos comme nangu nañ ni lu nekk rekk sosu nga te lu sosu am na lu la sos kon war nañu mën nangu yàlla am kii ci logique bu simple la loolu tax sutura bi ko ci yàlla defal mooy baat bi ngeen di tuddee réforme walla ngeen koy tuddee rénovation al islam xaw nañu gëm ni yonent yi ko jiitu آتوا بيوت الإصلاح من ظواهرها لكنه اتقى وآتى البيوت من أبوابها xamaloon ni looloo waral Muusa jooyam ya Muusa ak la mu daj fa mu jaar mook bani Israël pour jéem leen libérer sonn bu bëgg a dee ba dem jëli alwaax yi ba noppi ñëw fekk ñi ko taxoon di sonn yépp weddi jël nag ni mooy yàlla ay ji leen jasadan waaye keroog kan la attaqué moom Muusa mooy mu attaqué yàlla ni ko sa coxar gi doo ko bàyyi waaw parce que ñoom it léeg-léeg yàlla genre copain lañ koy def parce que Serigne Cheikh moo ko wax ni yàlla nga xeetu cynisme moo tax mu ni la mu waxoon ni je n'aime pas ses amis yàlla amul xarit mais ñoom it dal na leen xeetu cynisme bi am nañu ko léeg-léeg boo déggul sax doo taxaw parce que da ngay defe ni dañ lay sacrifier am nañ ko ñoom it waaw waaw nitu yàlla yi laa wax danaa ci ñëw Muusa gooy xàccit ni yàlla du kenn yawa
mais fekk na effort ba rëy mais mu bañ Moussa gis boppam bu bàyyi woon mu yeggale ko rekk ñu gis loo ko boppam tax yàlla dagg affaire ba pour delloo si ko muy jooy nag da nga soxar li nga ma def yàlla di xaqatay rek yoonam